diggante Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko jamono ji dafa toll foo xam ne bi jamono bu nekk ak nit ka nga xam ne moom la yàlla di samp ci xoli nit ñi ndax li ëpp ci sénégalais yi tey koo ci waxtaanaloon wala nga def sondage bu mën a doon rek li ci ëpp Ousmane Sonko la ñuy àndal te niñ koy waxee comme Ousmane Sonko moo ko Bassirou Diomaye Faye ñoo ànd looloo tax ndaw mi daw wuti leen ndaw ñi nag li tax ma jàpp ne daw nañu wuti leen mooy seen discours yi ñuy def ak waxtaan yi ñuy def ak convaincre nañ ñu bare ci Sénégal yi ci doxalinu réew mi ëllëg. kàddu yi ma koy dénk daal mooy diggante ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko lu mu ci mën a rafetal mu rafetal ko ginnaaw moom yàlla dogal na maanaam dematut ci élection yi. kenn ku ci nekk ci sa àq ak sa yelleef mu bàyyi la sa candidature nga jàll ko na mu ko bëggee jàlle su ko defee awoyam mën a rafet bu ëllëgee bi fi jógee. waajur Wally Seck bi nga xam ne daan na fi bàyyi ko nga dégg wax ji ñii naan cat la ñii naan maanaam dañu ko liggéey. sa jàngat ci mbir moom. waaw xam nga nit ñi moom waxtu wu nekk dañuy njëkkante ak li nga xam ne mooy wala ñuy yëgante ak nu ñu njëkkante ak li nga xam ne mooy dogalu borom bi subhaanahu wa taala ndax yàlla buy bindu doomu aadama du tàggu kenn kon bu ko fi jëlee du bàyyi du kenn waaye nag doomu aadama yi ñooy am ay xalaat yu ñaaw ak njort yu ñaaw ci dañ koo def nangam waaye da ci am loo xam ne daal nit ñi dañuy wax dañ du bàyyi weer ci benn fan. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di rafetlu seen ànd ak ñun saa bu nekk tey nag ñu seet si kilifa jàmbaar koo xam ne jàpp naa ne bëriwul sax ñu koy gis ci li nga xam ne moo di wàllum internet ndax jamono ji bëri na ñoo xam ne dañuy fës ci internet yëngu ci wàllum ñaan moom nag jàmbaar la koo xam ne dafa làqatu tax tey ji ñu fekk ko fii fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne jamono ji moo di tolluwaayu réew mi di Sénégal xam naa duñu guddal su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi moo di tolluwaayu réew mi di Sénégal ak actualité politique bi nga xam ne jamono ji jaxasoo na jàppal bàyyil Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye day bokk ak du bokk xam naa bu ñu duggee ba ci biir di ngeen xam maanaam lan mooy xew maanaam suñ bi daal dina leeral lépp li nga xam ne jamono ji daal moo daal di xew xam naa dañ ko bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki réew mi bokki àdduna ñëpp ñoo ngi nuyu di siyaar ñëpp di ñaan ci yàlla subhaanahu wa taala suñ borom suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom yàggal ko fi loolu te wér di ñaanal mbooleem xalifa yi fi nekk yëpp xalifa généraux yi ne ci réew mi yëpp di leen siyaar bu baax a baax di ñaan yàlla suñ borom suñ kàddu fekk ñëpp ci jàmm. waaw tolluwaayu réew mi nag moom ñu ngi ci suñu xalaat taxul mu yaatu ci loolu ndax mbirum politique man li ma ci wax bëriwul. waaye daal li wér daal mooy réew mi moom ku ko mën a yor lañ soxla koo xam ne am na pas-pas ci réew mi am yëg-yëg ci réew mi boo xam ne jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel mu mën koo saafara loolu rek lañ soxla ci réew mi. waaw diggante Sonko nag ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy parti pouvoir bi seen coow li bari na lool waaye nag njariñul réew mi daal moom mooy li ñu ci soxla. ndax yow jàppoon nga ne maanaam jàpp nga ne maanaam Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne jamono ji nee nan candidat la ci élection yi ñu dëgmal ndax jàpp nga ne maanaam ak bokkam wér na. waaw am nañ waaw ak jàpp gi de moom xam naa ne jàpp nañ ne ak bokkam mën naa am am nañ ci yaakaar de am nañ ci yaakaar lool. waaw am nañ ci yaakaar daal wax dëgg yàlla bu fekkee ne réew mi réewum droit la. waaw wala muy réew moo xam ne réewum maanaam muñ teg ci yoon la justice bi aw yoon. jàpp naa ne lu war a mën a jàll la. waaw am nañ ci moom yaakaar yi lool nag. waaw maanaam jamono ji waa Pastef ñoom li ñu bëgg moo di maanaam. fal Bassirou Diomaye Faye maanaam ndaka nga gisee maanaam taxawaay bi nga xam ne jamono ji Sénégal yu bëri am nañ ko jëm ci waa Pastef ginnaaw ba nga xam ne tas nañ seen parti ñoom ne ñoom mënuñoo kii daal maanaam bokkutuñ ci élection yi wala seen candidat di mutu ci élection yi waaye gis nga taxawaay bi nga xam ne jamono ji am nañ ko noo gisee taxawaay bi nga xam ne ndaw yi am nañ ko ak waa Pastef. waaw xam nga jamono bu nekk maanaam day am ñoom diggante Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko jamono ji dafa toll foo xam ne bi jamono bu nekk ak nit ka nga xam ne moom la yàlla di samp ci xoli nit ñi
ndax li ëpp ci sénégalais yi tey koo ci waxtaanaloon wala nga def sondage bu mën a doon rek li ci ëpp Ousmane Sonko la ñuy àndal te niñ koy waxee comme Ousmane Sonko moo Bassirou Diomaye Faye ñoo ànd looloo tax ndaw mi daw wuti leen. ndaw ñi nag li tax ma jàpp ne daw nañu wuti leen mooy seen discours yi ñuy def ak waxtaan yi ñuy def ak convaincre nañu bare ci Sénégal yi ci doxalinu réew mi ëllëg. jamono ji maanaam looy dénk ki nga xam ne moo di président Sall moom mi nga xam ne jamono ji moo jiite réew mi kàddu yi nga koy dénk. waaw kàddu yi ma koy dénk daal mooy diggante ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. lu mu ci mën a rafetal mu rafetal ko. ginnaaw moom yàlla dogal na maanaam dematut ci élection yi kenn ku ci nekk ci sa àq ak sa yelleef mu bàyyi la sa candidature nga jàll ko na mu ko bëggee jàlle su ko defee awoyam mën a rafet bu ëllëgee bu fi jógee. te bañ cee indil kenn benn jafe-jafe wala benn gàllankoor. maanaam gis nañ jamono ji maanaam faatu yu bett yi nga xam ne jamono ji mi ngi am ci réew mi di Sénégal. am si ñoo xam ñi ngi wax ne ñi dañ leen a liggéey. ñi cat ma yoon topp. ba ci fan yi rek ñu génn mu di waajur Wally Seck bi nga xam ne daan na fi bàyyi ko. nga dégg wax ji ñii naan cat la ñii naan maanaam dañu ko liggéey. sa jàngat ci mbir moomu. waaw xam nga nit ñi moom waxtu bu nekk dañuy njëkkante ak li nga xam ne mooy wala ñuy yëgante ak nu ñu njëkkante ak li nga xam ne mooy dogalu borom bi subhaanahu wa taala ndax yàlla buy bindu doomu aadama du tàggu kenn. kon bu ko fi jëlee du bàyyi du kenn waaye nag doomu aadama yi ñooy am ay xalaat yu ñaaw. ak njort yu ñaaw ci dañ koo def nangam dañ koo def nangam. waaye da ci am loo xam ne daal nit ñi dañuy wax dañ du bàyyi weer ci benn fan. waaye faatu moom. kooku ci loxol suñu borom la nekk subhaanahu wa taala. da nga dàq wax ji nga xam ne Sénégal yi am na yenn ci Sénégal yi ak yenn sëriñ yoo xam ne ñi ngi wax ne dañu koo liggéey dàq nga wax jooju. waaw loolu daal man jàpp naa ne du ab liggéey jàpp naa ne du ab liggéey ndax su fekkoon ne lu ab liggéey la. depuis boobu ba nëgë ni yaakaar naa ne xam naa ne ki nga xam ne waxtu mu nekk lu bon moo ko tax a jóg. maanaam saa bu mbir amee rek. xam naa ne bu fekkee ne mbir la moo xam ne yàgg na ko def wala yàgg na ca jublu. kon ba tey jàppoon naa ne am na ko waaye nag mbir mu mën di doon day ànd ak dogal borom bi subhaanahu wa taala. waaye daal wax dëgg yàlla awma yàqiin wala ma am yaakaar ci ne wax dëgg yàlla ab liggéey moo ko yóbbu. waaw loolu daal amuñ ci yaakaar wax dëgg yàlla. macha allah mbokk yi dégg ngeen ki nga xam ne moo di Serigne Mahmoud Mbacké moom itam mu nekk ki nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool mu nekk itam sët ci ki nga xam ne moo di Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly waaye itam nekk koo xam ne jàmbaara lool moo tax tey ji ñu ñëw seet si ko fii fas yéene séq ak moom waxtaan ci li nga xam ne ñëw jamono ji mi ngi koy baaxee ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal xam naa duñu guddal dañuy jëm ci li nga xam ne jamono ji moo gën a am njëriñ li tax jamono ji ñu ñëw fi mu di ci wàllum ñaan ak li nga xam ne jamono ji mi ngi koy baaxee askan wi sëñ bi bëgg nañ nga baaxee askan wi li nga xam ne moo di wàllum seet ndax bëri na jamono ji ñoo xam ne dañuy wax ne mën nañ seet te maanaam mënuñu ko ndax yow jamono ji da nga ciy yëngu da nga yëngu ci wàllum seet ak itam nan nga koy defee. waaw wàllum seet day sëñ Cheikhouna maanaam niñ ci jublu seet nag bari na ñu koy def lool bari na ay façon bari na yu nekk. waaye li wér te wér daal mooy jëmmi seet li ñuy wax ñaan mooy buntu seet maanaam mooy buntu listixaar wala xeeti seet yooyu. maanaam mooy buntub ñaan ndax doomu aadama mi ngi mel ni nit bu fekkoon ne dafa tawat ñu yóbbu ko ci fi nga xam ne mooy hôpital dañu koy consulter xool ko bu laajee analyse wala leen lu mën a doon ñu xool ko xam ne lii kat feebar sàngama ko dal bindal ko garab yi nga xam ne moo koy saafara waaye nag nit moom kenn man boog jàpp naa ne nit wërta mën a dugg ci mbiri nit di ko ñaanal ci benn yitte te maanaam xoolut li nga xam ne mooy mbirum kooku xam li ko dal ak li ko gaar lan la ak li koy saafara. ñun nag seet bari nañ ci ay façon yu ñu ciy def waaye li nga xam ne daal moo gën a wér te gën a dal sunum xel mbir mu mën di doon buñ ku ñuy ñaanloo mbir mu mën doon dañuy jël am yu ñu lay laaj sa tur ak sa tur waajuru jigéen ak say at maanaam laaj la liñ la war a laaj listixaar ko buñ xëyee boo ñu wooyee ñu leerale liñ ci gis xam ni ñuy jëflante yow su fekkee ne nar nañ ko. kon ko jamono ji koy seetal dalay woo téléphone jox la turu waajuram rek. waaw mooy turu waajuram ak date de naissance am. ak dëkk bi mu juddoo. ñu fanaanoo ko xëy bu ñu wooyee ñu leeral ko li nga xam ne moo ne ci yaramam. ak lim paase ci ginnaaw ak li nga xam ne moom la dëgmal ak lim tolloo.
macha allah sëriñ bi xam naa maanaam bëgg nañ ba ñu fay jógee nga baaxee ñi nga xam ne ñooy seetaan ay njariñ yu baree bari ndax maanaam njariñ yi nga xam ne jamono ji yaa ngi koy baaxee askan wi bari na waaye dinañ xool li nga xam ne jamono ji ñu bari ci askan wi dinañ ko yittewoo nga baaxee leen ko lu jëm ci wàllu liggéey ndax bari na ñoo xam ne dañ leen di liggéey te duñu mën a dindi liggéey bi wala am na ñoo xam ne bëgg nañ daal ab liggéey boo xam dafa nekk si ñoom mu dañ wala itam bëgg nañ ba xam ba xam danañ liggéey wala liggéeyuñu leen ndax loolu da nga ciy yëngu. waaw liggéey moom ni ma ko mën a waxee mooy mbir la moo xam ne mu bari la ci sénégalais yi liggéey nag am na xaatim am na li nga xam ne mooy maanaam fas am na xànc am na reen am na yeneen ak yeneen am na fas am na yu nekk waaw liggéey daal bari na ay façon waaye ñun moom wax dëgg yàlla yoon wi ñu ciy jaar yoon wu gàtt la wu gaaw woo xam ne baax na ci toj liggéey ak dindi ko raxas yaram yi ba mu set ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala waaw li nga xam ne nag moo jëm ci wàllu liggéey moom suñ borom may nañu ci ay pexe yu gaaw yoo xam ne buñ koy defal nit incha allahu taala bu ko jëfandikoo rek sama borom dana saafara lépp loo xam ne gàllankoor la bu ne ci yaram wi ak bu mën a doon da koy daal dindi fa saasa waaw li nga xam ne nag moom lañ ciy def nag mooy inna batsa rabbika la sadid moom la ñuy jëfandikoo ci li nga xam ne maanaam mooy wàllu liggéey ay fooy lañ koy def yoo xam ne saa boo ci sangoo jafe-jafe yu nekk sa yaram ak gàllankoor bu ci nekk dana dañ amul suba amul ginnaaw suba amul weer amul fukki fan fa saata lay commencé di réagir dañ ci sa yaram ba set wicc te it day dellu fa mu jóge woon ndax loolu day dindi ab liggéey di ko toj ba pare di raxas yaram wi ba pare dafa baax li nga xam ne moo di am noonu ndax noonu rek mooy def lu bon nit ki ndax moo tax lu mën a xew liggéey doomu aadama ci boppam moo wóorut ndax li nga xam ne mooy barab yi nga xam ne yi nga xam ne dañ koy def ngir di ci toj liggéey am na ci yu doy waar yoo xam ne foo ko dindee rek day daal di dellu fa mu jóge woon moom kon wala yes billahi taala yàlla ñu yàlla musal ci liggéey doomu aadama te xamu kooku mooy kan yooyu daal am nañ ci ay pexe yu gaaw yoo xam ne fu mu ko fekk rek dana ko daal di tisaare dana ko dindi ba mu set raxas yaram incha allahu taala. macha allah sëriñ bi kàddu yi rafet na kon yéen ñi nga xam ne jamono ji yéen ñuy teewlu actuellement ci chaîne bi numéro yi mi ngi affiché noonu ci li nga xam ne moo di barre d'écran bi pour képp koo xam ne bëgg ngaa jot sëriñ Mahmoud Mbacké nga contacté ko nga wax ko sa soxla mu saafara ko sëriñ bi bëgg na nga baaxee ñuy seetaan ci wàllu cat ndax bari na ñoo xam ne jamono ji cat topp na leen ndax sëriñ bi mën nga ci loolu. waaw wàllum cat it suñ borom may nañu ci ay yoon yu bare ba tax na cat bari na lu muy gàllankoor doomu aadama yi cat bari na ñoo xam ne cat sax moo leen di jàpp ñu defee ne dina leen liggéey te fekk cat moo leen di jàpp am na ñoo xam ne cat day jàpp seen yaram di ko metti ci côté yëpp di leen gàllankoor ci seen wàllu liggéey bu ñu bëggoon a jóg defi dara sax duñ am yëg-yëgu man koo defi wala lépp loo xam ne dañ koo dëgmal buñ ko jubee day jékki-jékki rek naax saay wala lépp loo xam ne nit dig na leen ko buñ ca àggee duñ ca jot wala jafe-jafe yu nekk di leen gaar ci seen doxalinu àdduna wala ku ñu jëflanteel mu war leen sax ñu defe ne kooku ay war la fekk loola lépp cat moo koy gàllankoor. cat nag am nañ ci ay pexe yu gaaw yoo xam ne macha allah képp ku ci sangu suñ borom dana la defal tawféex cat nag mbir la moo xam ne mu jafee faj la lépp ci seen si nag da ngay dégg ñu naan la mën naa ko faj wala mën naa ko def nangam ndax cat ci doomu aadama yi li nekk ndax ci làmmiñu doomu aadama yi li nekk te yaa ngi dëkk ak doomu aadama yi kon lu jafee dindi la waaye waxtu wu nekk nag saa bu demee ba xaw a bari ci nit rek day baax nit wut ay cangaay yoo xam ne cat moo koy tax a jóg sangoo ko ba yàlla dogal mu dellu ginnaaw bu baax a baax mën a delluwaat ci yitte yi waaye daal xalaa kuli àndi daal cat daal moom doomu aadama saa bu xëyee weer wu ne lu mu gàtt bu ko ci sangoowut juróomi yoon it war nañ ko cee sangoo ñeenti yoon wala gën ngaa bëri juróomi yoon waaw loolu waa 15 jours yu nekk daal war nga ko cee sangoo une semaine boo xam ne bii dana wàññi say gàllankoor yu bare waaye yu bari nag loolu rek moo koy waral macha allah sëriñ bi kàddu yi rafet na comme yéen ñi nga xam ne yéenee seetaan képp koo xam daal cat dafa laa sonal mën ngaa woo sëriñ Mahmoud Mbacké mu saafaraal li nga xam ne mu des si jàngoro sëñ bi bëgg nañ li nga xam ne jamono ji askan wi ñu ngi koy jooytu mu di wàllum rab ak jinne
bi nga xam ne sonal na ci jigéen ñi ak ci góor ñi. ndax loolu da nga koy saafara. waaw wàllum rab it am nañ ci ay pexe yoo xam ne bari nañ ci ay yoon waaye am nañ ci pexe yu gën a gaaw yoo xam ne ndax ñun li ñuy jëfandikoo li ci ëpp alxuraan lay doon. li nga xam ne mooy wàllum rab ak jinne am na yoon wuñ ciy jaar woo xam ne ñu ngi koy liggéey ci wali suleymaana riha xuduwuha sahrun wa rawaahuha sahrun wa asal naa loo xaynal xitri wa minal jinni kooku nag ñu ngi ciy liggéey ci rab ci saayiran wa baatinan di ko liggéey bu am solo boo xam ne képp koo xam ne jëflante yow di nga ci am tawféex ndax rab moom mbir la moo xam ne ku koy faj ku nekk lu dafa dëgër bopp ku koy faj faaw nga gën koo dëgër bopp ndax boo dëgërul bopp ki ñu koy fajalit moom pas-pas bi yëg-yëg bi moom it mu jaral ko mu lu mu dëgër bopp mu gën koo dëgër bopp su ko defee rek du saafarawu ndax mbir la moo xam ne ñun càngaay yi ñu ciy def saa boo ko sangoo boo nekkoon ci néeg bi day génn taxaw ci buntu néeg bi soo dee jëfandikoo waatee ak yi ñu lay defal yi ngay takk ak yi ngay naan soo ko toftalee day génn taxaw ci perron bi par exemple ni ma la ko mën a leerale soo jëfandikoo waatee mën naa génn taxaw ci ëtt bi soo jëfandikoo waatee mën naa génn taxaw ci bitti soo jëfandikoo waatee mën naa génn taxaw ca bopp koñ ba keroog duutoo ko gis wala ba keroog duutu leen bokk sax ab dëkk waaye nag naka noonu saa boo bàyyee rek la nga doon jëfandikoo rek mën naa day dellusiwaat noonu doon ñëwee noonu lay ñëwee ba dellusiwaat ci yow yu bare bari ne la ëpp ci jigéen ñi nag col gu rafle wala yeneen ak yeneen moo koy waral ñeneen ñi nag moom maanaam dañuy dem ci yenn barab yi yenn kii fa la leen di gaare wàllu jinneek rab ak yooyu waaye daal ñun yoon woowu lañ ci jaar am nañ ci ay yoon waaye yoon woowu lañ ci jaar bu gën a gaaw woo xam ne danañ am maanaam kii daal yëg-yëg boo xam ne daal kiñ ci client bi ñu ciy jëflanteel dana ci sant boromam bu baax lépp ñu dolli ko delloo ko subhaanahu wa taala rek. macha allah sëñ bi. kàddu yi rafet na lool jamono ji am na ñoo xam bëgg nañ siiw maanaam am bayra lool. waaye itam siiw boo xam ne tey jii boo siiwee doo am kaaraange ndax maanaam jamono ji da nga yëngu ci wàllum bayre ak kaaraange ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ am bayra waaye itam ak kaaraange. waaw xam nga li ëpp ci nit ñi nag. maanaam wàllum bayre ak kaaraange ak li nga xam ne mooy jamono ji maanaam ñu bare bari li war a jiitu ci nit ki mooy nit dafa war a fexe ba ñàkk yaramam ñàkk yaramam nag boo ko déggee moo xam rab la moo xam jinne la moo xam saytaane la moo xam pexe doomu aadama la nga fexe ba aaru ci yooyu waaye nag jaaree ko ci alxuraan fexe ba aaru ci su ko defee doog a wut li nga xam ne mooy bayre ndax bayre moom waliyees billaahi taala nit bu fekkee ne bare na ko te andut ak kaaraange rek fa muy mujj du baax la muy yóoti du ca jot fa mu jëm du fa àgg kon bayre dafa war a ànd ak kaaraange doog a mën a taxaw waaye nit ñi léegi bayre rek ak xaalis lañuy da wuti duñu wuti kaaraange duñu wut lu leen di aar du leen wut lu leen di téyel seen i tànk duñu wut leneen ak leneen waaye daal bayre rek lañ soxla ak xaalis ak li nga xam ne mooy bayre te loolu dafa am lu ko war a jiitu loo xam ne moom la nit ki war a am ba noppi ba samp ba taxaw doog a wut li nga xam ne mooy bayre ak li nga xam ne mooy yeneen ak yeneen mbiri àddina yi waaw. macha allah kàddu yi rafet na sëñ bi jamono ji am na ñoo xam ne bëgg nañ ubbeeku maanaam ubbeeku ci wërsëg. am ñoo xam dañuy tëju seen mbir di tëju. ndax da nga yëngu ci wàllu ubbeeku ak jamono ji. waaw wàllum ubbeeku yi dañ ci yëngu bu baax a baax a baax a baax yooyu itam am nañ ci ay càngat yoo xam ne yëpp alxuraan la ndax alxuraan moom li may wax rek wanu nasiru min alxuraani ma wa shifa wa rahma moom njariñul lépp la yooyu itam am nañ ci ay càngat yoo xam ne macha allahu taala am nañ ci ay càngat yoo xam ne macha allah boo ko jëfandikoo suñ borom mën na laa defal tawféex nga ubbi ko bu baax a baax a baax ndax ubbi ko moom mooy lépp ndax ubbi ko moom bu ko nit ki xasee def rek maanaam ci xéewal waxtu nekk fu mu ko foogewul sax fa muy yëngoo rek du caageenu fa la wërsëg bi di jóge waaye ubbi ko moom bu ko nit xasee def maanaam yaram wi fu ne la fa xéewal di mën a jóge accès ci moom loo lijjanti jot ci loo jëflanteeg nit war du ci am leen du ci am loolu lépp ak ubbi ko moo koy waral ubbi ko moom itam am nañ ci façon goo xam ne macha allah bu ko nit jëfandikoo maanaam balaa mat semaine da nga yëg ne maanaam lii ñu la defal am na solo lool waaw càngati ubbikaay moom wax dëgg yàlla suñ borom defal lañu ci tawfeex bu baax a baax a baax a baax waaw macha allah sëriñ bi kàddu yi rafet na lool
comme yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan rek képp ko xam ne bëgg ngaa jokkoo ak Serigne Mahmoud Mbacké mën nga woote ci numéro yi nga xam ne jamono ci mi nga affiché ci barre d'écran bi xam naa nag duñu guddal ndax temps bi daa xaw a xat lool ndax sëñ bi xam naa ne jamono ji amul temps waaye dañuy jeexalee rek tey jii fas yéene maanaam njariñ li nga xam ne jamono ji ñoo ñuy seetaan ci suñu chaîne bii di 5M TV Sénégal ndax njariñ li nga xam ne jamono ji suñ mi ngi koy joxe bëgg nañ bala ñu fay jógee mu jox ko ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal sëriñ bi bëgg nañu nga wax ñu ci wàllum nopp balaa ngay jeexal. waaw wàllum nopp moom it am nañ ci ay pexe yoo xam ne yenn yi bu dee ndax doomu aadama yi am na ñoo ci xam ne neex nañoo jàpp am na ci ñoo xam ne neexu ñoo jàpp am na ñoo ci xam ne daanaka soo dugalee soo listixaaree am na ci ñoo ci xam ne daanaka soo listixaaree seen mbir bu fekkee ne sarax da caa war am na ñoo ci xam ne daanaka bu dee ab xaatim la boo xam ne da nga koo dagg maanaam sol ko da dugal ci seen tur sax mën na leen daal di jàpp waaye am na ñoo ci xam ne tey day aaje ànd ak wérdu wu metti wu tar woo xam ne waaye nag loolu da ngay dégg ne doomu aadama yi ñoo yemut ci wàllu jàpp nit ci wàllu nopp nopp moom bari na sëriñ su koy wax lool ñu koy bari di ko wax waaye lu jafe-jafe la ndax loo ci mën a dégg doomu aadama moom jàpp ko yombut ndax am na ñoo ci xam ne li fekk tëdduñu mënoo leen a jàpp am na ñoo xam ne buñ tëddee mën nga leen jàpp am ñoo xam ne buñ tëddu sax mën nga leen a jàpp waaye loolu moom am nañ ci secret yu bare bari yoo xam ne am na ci xaatimu rakkun hakimun boo xam ne lu ay ci nopp la ak yeneen ak yeneen yoon yoo xam ne tasxiir lay laaj yoo xam ne dañ ci jël suñ temps nañ ko ci war a jële bu ko defee suñ borom defal ñu ci lu kawe njort wàllum nopp moom suñ borom dimbali na ci bu baax a baax a baax a baax a baax sëñ bi ñu ngi jégalu xam naa temps bi xaw naa gudd loolu waaye itam ba ñu fay jóge daal bëgg nañ njariñ lu bëree bëri nga baaxee ko ñuy seetaan xam naa bii la ñuy jeexalee rek xam naa nga jégal ñu bu baax ci laaj beeg yooyu xaw naa bëri lool lu jëm ci wàllu listixaar bu ko defee nga baaxee ko ñenn si ñi nga xam ne jamono ji bëgg nañ ko ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy sàkku saa bu nekk ci ay sëriñ wala itam duñ ko am feneen ndax yow da nga yëngu ci loolu wàllum listixaar waaw wàllum listixaar dañ ciy yëngu nee naa la ci njëlbéenu wax gi nee naa la wàllum listixaar mooy buntum ñaan ndax nit ki bala nga ko ñaanal ci mbir dangaa war a xool ay mbiram ba noppi xam li nga koy ñaanal ndax am na ñoo xam ne nii seeni sarax képp boo ko listixaaree ba xam ko boo leen ko waxee ñu saraxe ko lañ doon ñaan yàlla suñ borom def ko du jar sax ngay bind di leen jox wala nga leen ñaan am na ñoo xam ne sarax képp day déclencher seeni mbir kon te loolu listixaar ci ko mën a xamee waaw listixaar nag ñun moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy defee ci pexe yoo xam ne pexe yu mucc ayib la yoo xam ne wax dëgg yàlla lépp luñ ci xool lu mu ci mën di doon bu ñu jëlee nit ki ay mbiram comme yi ma la waxoon bu ma ko jëlee ci moom lu ma bëgg a xam ci moom incha allahu taala suñ borom danañu ko leeral su ko defee nag ñu doog a xam kii lan lañ koy ñaanal wala lii lañ koy defal wala laa lañ koy defal waaye nag loolu li fekk listixaar amut loolu mënuñ la cee wax lu wér waaw listixaar daal wax dëgg yàlla am nañ ci ay pexe yoo xam ne macha allah bu ñu xoolee mbiri nit ki lu nekk ci moom wala lu nekk ci yaramam wala lu nekk ci jamono bi mu toll wala ak ñi muy jëflanteel lu nekk ci seen diggante danañ la ko leeral ba mu leer nañ bu ñuy jëflante yow ñu xam nañuy jëflante yow bu dee dañ lay jox ay sarax ñu xam ko bu dee leneen ak leneen ñu xam ko waaye nag xalaa kulli alin moom listixaar mooy jiitu ci mbirum ñaan ndax am na ñoo xam ne maanaam mën nañoo ñëw ci yow ñaanlu demaat waaye am na ñoo xam ne fi mu ne buñ amutoon pas-pasum ñaanlu sax maanaam boo leen gisee mën nañoo ñaanlu wala leneen ak leneen waaye listixaar daal ala kulli alin moom sëriñ bi ñaan bu nekk war nga koo xam maîtriser ko ba xool nit ki li nga ko kii ndax doo fekk garab goo xam ne bopp lay faj nga di ci faj tànk wala leneen ak leneen léegi nag kon maanaam loolu lay tax nga mën ko mooy listixaar daal ni ma ko mën a xam mooy comme ni tubaab yi wax scanner wala xeet yooyu maanaam nga mën a xam li ci biirum nit ki wala nangam na nga xam ne scanner moo koy def wala échographie wala nangam su fekkee ne daal am naa nu mu koy tuddee listixaar mooy yooyu nga xam ne moom la docteur yi def ngir mën a xam jàngoro nit ki ak liy bëgg-bëggam ak liy tolluwaayam. macha allah Serigne Mahmoud Mbacké xam naa sa kàddu gu mujj su ko defee ñu tàggu mbokk yi seetaan. waaw sama kàddu gu mujj nag ñoo ngi siyaar ñëpp di baal àq ñëpp di baalu àq ñëpp di sant bu baax a baax a baax a baax
seen taxawaay ak seen ñëw gi ngeen ñëw fii ak seen tànk yi ngeen fi ñëw yëpp suñu borom def ko aw yiw te defal leen lu kawe njort ci seen liggéey bi defal leen ci ay xéewal ba lépp lu ngeen ko bëggee rek ngeen amee ko noonu ci barkeb Seexul Xadim di ñaan bu baax nag jàmm ci réew mi bu baax a baax a baax a baax di ñaan ci yàlla subhaanahu wa taala Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko képp ku ci gën ci réew mi nag yàlla na suñu borom teg ci barkeb Seexul Xadim. macha allah mbokk yi xam naa ñu tàggatoo ak yéen fii beneen incha allah tey ñu amoon gan mu di Serigne Mahmoud Mbacké nekk itam koo xam ne macha allah yàlla may na ko ci wàllu ñaan dégg ngeen li nga xam ne jamono ji daal dina ko wax baaxe ko ñi nga xam ne ñoo di askan wi kon yéen ñi nga xam ne jamono ji yéen ñu topp ci chaîne bi képp koo xam ne bëgg nga jokkoo ak sëriñ bi mën nga jokkoo ak moom ci numéro yi nga xam ne jamono ji mi nga affiché noonu ci barre d'écran bi kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci topp gi jaa ngeen jëf beneen incha allah